Cheikh Jibril ni julli doone farata koor doone ko farata noonu la bëgg sëñ Tuubaa doone farata ci nit ku ñuul naa la ko misaal bu doon film la acteur principal bi mooy sëñ Tuubaa mu ni sulaa rey mu ni sulaa roy te nga rey ak roy kenn nga Bàmba bu doon ci film la rek ki suy film bi kenn du ko rey te lu ñu def sëñ Tuubaa mu dund def nañ ko nit mu dee lu ñu def nit mu dee def nañ ko sëñ Tuubaa mu dund day acteur principal mu ne su ko rey te li gën a yéeme mooy damay wax ne bu doon match la li tax ñuy apprécier bari ku ne ci réew mi rek te am tomb bi laay apprécier nga sëñ Tuubaa ku ko di nga doo waliyu baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaalixil baraaya aaya ku am tomb ci yëf yi xam ne man Cheikh Saadu bi dane guddik ajjuma gu jot xutbul xaw si dajeeg rasulullah guddik ajjuma gu jot xutbul xaw si dajeeg rasulullah waaye ku fa jiitu Ahmadou Bamba nekk ko Cheikh Ibrahima Diop na am na lu ñuy def de buñ fa jiitoo dañuy toogi nuy julli kenn du taxaw kenn du wax ku ñuy xaar xaadim bu ñëwee moom képpay taxaw moom doo ngay wax xatibu rijalullah fi hadarati liqa fa lam yakun xaa'imun thumma qaa'imun bada baynahum samsan wa kawaakibu wa nuuru nujuumi layli bi shamsi afilu bu fa gaa yi teewee kenn képpay dox kennay wax guddik ajjuma gu jot xutbul xaw si dajeeg gaañi Sëriñ Tuubaa moomu moo tax ma ne la bu doon match la gars yi mais ñiy seetaan football xam nañu ko bu kenn dugalee dañuy daw song ko ñii simi seeni mbubb ñii di ko yàllu ñii di xëppoo suuf ngir wane ne équipe bi am na ndam mooy sëñ bi dafay fekk ñu raté seeni occasion ñii def contre son camp mooy ku d'accord ak tubaab bi rek contre son camp nga def Arsif yaa ngi fi demal Nantes baa nga dem Bordeaux ku d'accord rek contre son camp nga def parce que bëgg nga l'islam fay bakkan la doon laaj mais ñi def contre son camp ñi raté seen occasion ñi dóor ci poto bi mais camp ba camp marquage au derrière ya camp ba camp marquage au derrière épaule defee nu nekk muy jéggat ba l'islam am ndam mu taxaw Cheikh Ibrahima Diop na la in kaana xayrul xalqi awwalu xaalibin fa hada bi hamdillah axiru xaalibin bu dee kee moo doonoon champion beneen champion fi des coupe baa ngi ak moo doo ko jël mu jël ndam la nag teg ci loxoy gaañi léegi-léegi nga dégg sax kuy contexte dara loo xam du ko xam dégg naa fi ki wax naan bureau Ndar bu amoon sëñ Tuubaa bind ko ak am buñ ko bindutoon fenn 5 septembre leer na déggoo 6 déggoo 7 déggoo 8 léegi-léegi nga dégg ku ne sama maam teewoon na Ndar gàcce la mënoon naa julli takkusaan ñu ne takkusaane Ndar baa tisbaare Ndar baa timisi Ndar baa géey Ndar laqad aqamta bi Ndar xiinan tasiilu biha daa ad-dalaali min ahli shakki wal fanada dafa jot diine jot ñun diine libéré leen nit ñi ñun ñi moom seen bopp tooñul kenn ku ko tooñ mu baal la lu mu am jox ñëpp te du denc dara ku dul sëñ Tuubaa koo ñoo dajale da ngay wut loo leen jariñoo moom ñum dajale da leen di jariñ waaye du leen jariñoo umpale googu moo waral léegi-léegi ñu ne xoolal Nelson Mandela ci réew sàngam léegi-léegi ñu ne diw xoolal na mel léegi-léegi ñu ne bu Sénégal amee indépendance diw moo taxawoon ñu bañ ca l'Obélisque ngir bëgg nit ñi moom seen bopp mais ki dëgg buumi njaam l'islam fii lu xewoon sëñ mu do paxa dane wa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu shaqsan fil amakini machia sëñ Tuubaa bi muy ñëw daa fekk diine dee mu dundal ko dekkal ko l'islam ami tànk di ñaadam doon jëmm tax sooro di joll nodd yeeg liqaam yeeg wasifa yi ak sikër yi di riir waaye bu loolu sëñ Tuubaa du am ndax lu xew l'islam di jooy yëkkit ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ne làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili lu ci jëkk ne yàlla may shafi'u ku la jiili may xaadimu rasul fii soodaani may rab ma xam ne bi am na ñuy raay buur yàlla signé jox yeneen mu signé gaa yi jiital Bamba kon sëñ Tuubaa du morom te kenn dolliwul sëñ Tuubaa nag loolu it na ko ñëpp xamaale kenn dolliwul sëñ Tuubaa kay ku ne moo la te kenn kiiw ko lu waay yor rek sëñ bi man la que ni dunya wa uxra it samadu adduna ak alaaxira da ko man sëñ bi xoolal li garaaw mooy li nit ñi war a lijjanti mooy da nga naan sëñ Tuubaa lii rek ko sëñ Tuubaa mënul gauche téye droite sëñ Tuubaa mënul aller télé droite télé retour sëñ Tuubaa aller retour la man gauche droite loo ko toppee mën na ko adduna la tax a jóg mi ngi ci loxoom doyu ko dara ëllëg la tax a jóg lam fa man kenn mënu ko fa te yaakaari ko yaakaar du tas bu ku ñuy dendale lu ne am na miir fukk ak benn ay football ñu ne meilleur joueur meilleur buteur meilleur attaquant boo demee ca làmb ji am roi des arènes diine ji nag kii la meilleur Cheikh Ahmadou Bamba le meilleur serviteur du prophète Muhammad koo koy xaadim asnal xadim lu tax ku ne jox naa sama bopp sëñ Tuubaa xol yi di tànk sëñ Tuubaa ne ku ma bëgg
doo am stress foo ko fekk day bëgg ku ma bañ nag ci stress ngay dëkk ndax lu la metti ngay gis dëkke gañ mujj mu ñaawal la orienté la fi ne boo amee stress tey weer day weng ndax xol bu tàng bi ngay dëkkee boo noonu Sëñ Tuubaa noonu ngay mel Sëñ Tuubaa wax na ne inna alladi yaba sururi yakmadu ama alladi yatlubuhu fa yahmadu koo xam ne sa mbégte la neexut ci coono nga dëkk kuy sàkku sa mbégte ci sant nga dëkk bu wóorul dara noo def maa ngi sant sëñ bi ma ne koo jàpp ne moo gën a rëy ci àdduna bu jébul woon ci Sëñ Tuubaa taalibe rek la mën a doon Sëñ Tuubaa li garaaw dafa occupé espace bi ñaar nga mën a doon ci moom taalibe ba doom sëñ Modou Moussa li muy rëy doom la sëñ Fallou doom sëñ Saliou ñu ubbi làmb ji nga xam ne ñi ngay tudd Sëñ Tuubaa ñëpp boo leen tegoon ci balance teg sëñ Saliou mu leen rëng doomi Sëñ Tuubaa la ponkal yi ngay tudd yëpp ay taalibe sëñ bi moom ñaar nga mën a doon taalibe ba doom kenn doful nag ku gis njariñ ñëw ab sëy sax dañuy sëy ba yàgg nga gis ne kii mënoo koo yor wala doom te na caa am baa leen koy tere bàyyiwu ko nga ñaan baat dem feneen ku def nag ku tas fi yow nga ne duutu am fenn doom ak nangam te fekk nga jësir du tee moo am doom jëkkër ju dëgër lay am ju baax ju xam la muy def muy ami doom ya di ko yor waaye koo wàcc na duutu am jëkkër ku la gedd woon la ginnaaw nga naan noo diw dafa tas waaye fu mu jëm du fa am jëkkër ju baax ju dëgër ju baax ndax sëñ Fallu li woon nikk nankutum katiw tarawlis wasalaamaaleykum wa rahmatullah